bismillahi rahmani rahimi tey jii ma way fi asadul xadimi sëñ Mor Jaañ ay xaadimul xadimi tey jii ma way fi asadul xadimi sëñ Mor Jaañ ay xaadimul xadimi. Sëriñ Mor Jaañ xaadimu asnal xadim ñoo ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal suñ borom bi yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ba li mu naan lépp di ci liggéeyal Ahmadou Bamba yal na ko yàlla kattanal ko ba mu eggale ko ànd koog mbokki taalibe yépp di siyaare ñi nga xam si ñoo nekk si jataay bi muy ay rakkam di ay waajuram di ay xaritam di ay soppeem di siyaare suñu waajur yi nga xam si ñoo toog nii ànd ak yaay faal yi doon bëgg-bëgg ci sëriñ bi ak seenu taxawaay ci liggéey sëriñ bi ci anam yëpp ñu xam ko bu baax moo waral bu waxtu wi jotee ci at mi muy waajal weeru koor yaay faal yi dajaloo ngir fas yéene ñëw ci sëriñ Mor Jaañ xaadimu asnal xadim jox ko sukkaru koor ngir barkeloog ci weeru koor wi may indi benn leeral ci sëriñ bi ni ko daaw ba ren lu bari xew na fi daaw ba ren yaay faal yi yokku nan daaw ba ren yaay faal yi gis nañ seen bopp ci liggéey bi ànd kook seen jëwriñ soxna si liggéey wadd tey liggéey baa ngi nii di ko jox sëriñ bi liggéey bi nag yaay faal yi ñooy dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm di jaayante nu ñu toll rek ñu wut ko ay jumtukaay ngir jox ko sëriñ bi dafa naa ni leen joxe ren moo ëpp luñ joxe woon daaw kon gis nañ ak yokkute bu baax yaay faal yi ni mu tolloon daaw ren yokku na ñetti téeméeri yaay faal ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñeent ñoom ñoo booloo ànd ak sëriñ bi wax bu ci nekk yaay faal yaa nga fa di doxal liggéey bi bàyyi ko ci ahlu jaalibatu maraaxib kon lii taxawaayu jaalibatu maraaxib la sukkaru koor bii ñu jox sëriñ bi waa daayira bi ñoo ko jox ndax yaay faal yi ñu ngi ci biir daayira bi kon daayira bi ak yaay faal yi ñoo ànd nekk benn lii nag ñaari saaku ceeb la ak ñetti saaki soble ñaari tàndarma ak ñaari sooy mayonnaise yu 5 kilos yi ak benn soo beurre ak ñaari 20 litres muy 40 ñaari bidon ak ñaari saaki sukkar boole kook enveloppe bu ñaar fukki junni loolu lañ fas yéene jox sëriñ bi ci weeru koor di ci sàkku nag sëriñ bi nga dolli ñaanalaat yaay faal yi bu baax a baax a baax yéene ji ñu am si yow am nañ pas-pas am nañ yéene ji am nañ bu bëgg ndax lii nga leen ànd ak ñoom ci liggéeyu sëriñ Touba defe naa ñoom gis nañ seen bopp ndax liggéey bi am na liggéey bu métti bu xaw a métti sax nga jox leen ko ñu nekk ci muy garab yi nga xam si danga ko joxoon waa dëkk bi nga tegoon ko ci loxoy soxna yi ñu koy suuxat
ñoom seen kemtulaay kattan ñi ngi koy def di ko arrosé sa ndigal bu woon sa ndigal moom bàyyi nañ ko bu yàgg kon ñoowul rek la ñuy déglu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen boole ko lii ak yeneen kon sëriñ bi Yaay Fall yi luñ la bëggee yow bëgg ngeen ko lu ko raw te xam naa ni yaa ngi si ñoom jógoo si ñoom man xam naa ko yaa ngi si ñoom te yaa ngi si ñoom loolu nag ay junj la te bàyyi woo leen te da nga ànd ak ñoom fii ba ëllëg kon na ngeen xam ni sëriñ bi mooy sëriñ bi sëriñ bi mooy sëriñ bi nan jëm si sëriñ bi tàmbalee sëriñ bi kon nag dañuy jël enveloppe bi jox ko Baye Ibra mu jox ko sëriñ bi. ñoom gis ngeen ni ngi leen di soññee ci liggéey bi ñu ni ñoom it danañ barkelu ci weeru koor jox la ko ngir barkeloo ko ci weeru koor ñoom Yaay Fall yi enveloppe bi Yaay Fall yi ñoo la ko jox yow Baye Ibra bismillah. kon fii fi teew ñu leen di nuyu di am mbégte xol bu sedd ak xel mu dal ak yaakaar ju dolliku xanaa kon soññe rek a cay war a topp ak tàllal suñu loxo déglu ñaan ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Amar Diagne way juru Serigne Mor Xaadimul Asnaal Xaadim di leen nuyu ci turu kilifa yi Njaañ gépp waaye di xamal ne leen kaddu gi ñu jóge ren dey muy sunu ubbiteeg waxtaan ba ren di jeex ndeek fekke nañ ko jotal ko muy li sëñ Mor di faral di wax naan damay xalaat waaye ndeke xalaat li muy am solo bu dee bu baax ba jëfe ko da ko gën a tee am solo Baye Moussa Ka dafa wax Cheikh Abdoulaye Mbacké na ko alhamdulillahi am dan cant war na ma man cantum mbindeef mi ci yow Cheikh Abdou maa koy jotal cant gi Cheikh Abdoulaye war a sant jaam ñi nee na moom moo koy jottali kon doy na sant yàlla nun day sant nan bërki démb sant nan démb waaye gërëm nan tey ndax lu ne mënees na ko toppale baa ñu lijjanti ko baa ñu wor ko ba mu des maa fekke nag dañ leen a bëgg a xamal tuut ci bërki démb ak démb ñu boole kook tey sant yàlla war na leen waaye sëñ Mor mii de sant na yàlla nanu xam li nu am ngir ñu mën koo jàpp waaye juróom sëriñ Amar day faral di wax ne am ko ca xamoo ko xam ko ca am ko da koo gën boo amee loo xamul danga ko dul fonk te nit lu mu fonkul du ca mën a jëriñu boo xamee loo amul xam ngaay tax ñàkk nga day tax nga di ko wuti da nga ca sonn door ko am te nit lu mu sonn am ko dana ko téye te nit lu mu am téye ko mën na ko bañ a ñàkk kon li nu am mooy lan Serigne Mbaye Diagne maamam dafay tombe woon ak Serigne Fallou Mbacké sopp ko lool gëm ko lool waaye doon ko roy nag Serigne Fallou bi mu fiy nekk ci li ngeen fekkewut yoon wi daa mel ne indépendance la woon waaye baadinub sëñ Fallou ak yaatoom ak gën a ca lu neexu murit jëfe lépp sëñ Fallou boole rafetal foofu la sëñ Mbaye Diagne nekkoon noonu ñu fi njaañu démb bërki démb ko fekkoon sëriñ Mbaye yoroon na ku ne waaye yiiroon na ñëpp nekku sëriñ Amar daa tombeeg nekku Cheikh Abdoulaat lu jëmu ci yàlla Cheikh Abdoulaat jëmu ca ku ca noppee jëm mu teqale ko yow bàyyi la jëm ca yàlla mas laa wut ak kenn ci lu dul ak njub ak tege ci yoon sëñ Amar ñëw tege foofu ba tey jii muy wax ak yéen koo mën a doon boo melul ni sëriñ Amar mel mënoo jox soog sëñ Amar teeg suba kon nanu dollee xam li nam sëriñ Mor mii les Seex Saaliwu Mbakke waxoon tombeeg mu nekk ci waragam wala ci biir njaboot gi loolee lay dund ndax loo nampul mënoo koo tokkamtiku loo jàngut mënoo koo tari sëriñ Saaliwu daa wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi wax na nag la fi mag ñi amee woon dara jógu fi ku ko ñàkk yaa ko wutiwul nan ko wute woon
sëriñ Saaliwu andi wut ak ñoñam na Seex Fallu Mbakke ande woon ak mag ña di yiiraale kenn ci lenn andi wut ak ñoñam ni sëñ Abdou Lahad ande woon ak kenn naan la defal nii ku jub ci moom rek waag see mu defar la ku dorta defar du jëm fi moom noonu la sëñ Mor ande ak nun ndax xam nañ ko koo gis ci mbooloo mii gëm sëñ Mor ak ñi topp sëñ Mor koo naan ci lu tax diw di ànd ci mbooloo mi wala bu dul woon di diw mi kenn sañaaliwu ko ku munta jub rek doo ñëw kon yéen ñi yàlla boole ci mbooloo mii topp sëñ Mor war ngeen a xamaat yéen ay ñan bi ngeen ko nekkee ba pare ca jàpp ko nag ca bañ a geesu sëñ Bay Jaxate daa wax ne bul déglu kenn jëfal bul geesu kenn dawal bul déglu kenn jëfal ji mooy lu baax bi ko nit ñi jëf ñàkk gi jëf mun la ca may dara bul geesu kenn dawal mooy yu bon yi bu fa nekk lenn dawal yow ndax nga raw foofu la sëñ Mor ànd ak ñun barki démb dong daf noo war a doy seernde bu ñu déggee wax ja nun la Baye Moussa ko waxoon sëñ Abdou Lahad rek jëf waxkat sañ a mën a biral nag nun dañoo am défaut bi mooy lu ñu dégg dañ koy jéem a xam te buñ ko xamee dañ koy jéem a topp danoo dem ci sëñ am sa ànd ak ñenn ci yéen ñi ci def dégg ñu wax ne sëriñ Mor Xaadimul Xaadim lañ fa yóbbaale woon mu téye lettre ba ko sëñ Mor jox génne addiya ja fab xottu lettre ba di bind jërëjëfalam akuk cantam ne ko sëriñ Mor Xaadimul Xaadim sëñ Mor na ko dégg naa ñu koy wax de mu ne ko ñeen koy wax de daa bari kon ndekete fa muy jële yonent bi ñi ko doon liggéeyal bari na waaye Xaadimu Rasuul jëwriñu yonent bi sëñ Tuubaa dong ko dégg lan moo ko waral kon daa gën a sell ña doon liggéey wala mu gën leen a sellal kon bu sëñ am sa waxee sëñ Mor ne ko Xaadimul Xaadim ci yaatu na bu ca tegee asnaa ji te asnaa di firi sellal kon sëñ Mor daa gën a sell ñiy liggéey ci ñiy liggéeyal sëñ Tuubaa wala da cee gën a sellub liggéey taxaw seetloo ngi foofu jànjal na nga yàgg ci wér ku ànd ak ku sell nag ba kilifaam gu sell seere la ko lu dul sellal boo ko defee yaa ngay tilimal ca loolu xam ne paanuk soow toquk deret da koy yàq waxoon naa leen ko danaa leen ko waxaat naa leen ko dollee waxaat ca duñ tàggu di leen ko wax feeg ñi ngi fekke ku jóg ne damay baax Iblis jóg ne du fi amee ci yonent ba léegi rawatina ndaw rawatina jigéen yéen ngeen jóg fas yéenee baax ànd ak ku baax fas yéenee def lu baax rikk waay bu leen geesu kenn bu leen déglu kenn nekk leen ci lii ngeen nekk Amar Wade wax na ko léegi ku ne xam nga heure bii daaw bi ñu fiy teew ak heure bi tey lu ci gën ci yow man de ren ma dàqal moo ma gënal bi ñu teew fii na gën daaw yéen ñii ku ma ciy xool xàmmeewu ma leen donte maag yéen a dëkk ndax jàngoro yi saayir ay bët ci waxuma leen ko xamu leen ko ci man tey ku ma ci xam mën naa ne la diw yow mi tooge nee kon ànd ak ku baax noonu lay mel ñaan bu nangoo borom da ko war a yëg ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm daa guddi ba mënunoo guddal ndénkaan yooyu dañ leen ko mënu woon a bañ a dénk la ngay daw di jëme ci àll ba bu la jegee nga mën a sëgg fab ko boo sàgganee bay daw da ngaa nar a yendoo mar waaye taxul nga am la ngay wuti kon mbay sa wewu tànk nan jàppaat dëkk bii nu am xam ne roy la ci pàkk Touba bee ñu yaakaar nan jàppaat sunu sëriñ njaañeen si noom xam ne royaa kon lan ci waa kër sëriñ Touba kon nun roy ak topp gi lekk nu ci war nan ko def nun nag sant nañ leen gërëm nañ leen ñoo ngi leen di ñaanal kii nag damay wax sama digg ak moom yéen ngeen door a xam fu ngeen cay jàppee waa góowe sama sëriñ way maamam sëriñ Bay Jaañ moo ko jàngal alxuraan sëñ Moustapha nag xam naa ci moom fulla goo xam ne ak doonu mbakke kum ne yow a ci lu mu wax ne la mbay maamam dama ko fekk dafa maa fekk ci Mauritanie ànd ak sëriñ Amar Jaañ ak sama nijaay Mbay ñaan yàlla na yàlla yërëm ko yendu sama kër ñu añ naan attaaye mu ne ma damaa defee ne kat dañuy gont balaa guddi ndax noo bëgg bu subaa rek ñu teel a xëy booba 404 bi mu yor 7 place sëñ Amar mee koy conduire ma sëgg fii noppam moom sëñ Mbay déy ko lu bari mu si gina ma njaay dara jotul bay wees tey damay wax ne gannaaw yàlla mi nu bind ak way jur yi nu feeñe ci ñoom lu nekk ci nun sëriñ Amar a ko ci def daf maa soloon bu mu gudd mu ma ëpp ca sañsee bu mu gudd neexut rafetul ndax da lay teqatal ca ku sañsee fakk solu mën ngaa daanu baa nga fagg waaye sëriñ Amar daf ma koo wogal balaa lut suus yal na yàlla yàggal ko ci sunu kanam ci wéral ko
sëñ Mor mii keroog ba tuuj géey wàcceeb liggéey ma wax ko Cheikh Moussa Goube mu ñëw ci jullikaay ba ma agsee fekk naa sëñ bi toog sëñ Mor mii toog fi kanamam sëñ Mor ne mu bàyyi bi rek wuyul sëñ Moussa ma ñëw sëgg sëñ Mor dellu gannaaw toog nee sëñ Moussa ne ma fonkal ma Morum Amar mais man a gees sëñ Mor ne ko wuyul sëñ Moussa mu raamaat ñëw toog fi kanam sëñ Moussa ne cell moom sëñ Mor ma ne cell sëñ Moussa ne cell ab diir ne ko li ma ko wax moo tax mu wolo dama ne ko fonkal ma Morum Amar mais ma ne ko sëñ Mor jàppale ma fonk la sëñ Moussa ngi ci juróom-ñeent fukki at maa ngi ci juróom-ñaar fukki at ak benn am na doom yu góor ma def taalubeem mu di ma dénk sëñ Mor mii ma dëkkal ci Njaañ kon yéen ñi jóg yem ci sëñ Mor ci gëm sëñ Mor topp sëñ Mor war ngeen a xam ki ngeen topp ku mu doon ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm Amar jërëjëf la ma la waxoon ca njaal benn fàtteegoo ko yàlla na ci yàlla jàpp keroog ba nga dooree lii laa ne la tuuma soflu na la tuuma nag deesu ko miim yàgg koy dindi ndaw lu góor di liggéey ci xaalis ci dëkk ba nga dëkk yor soxna woo ay jigéen ñii di soxnay jàmbur ñii di njabootu jàmbur ne leen kaay ñu liggéeyali yàlla tuuma soflu na la bu yàggee ca dara weddiwu ko yaa ngi ci dëgg yàggay miim tuuma waaye lu la fa kastal yàlla tere yéenewul la ko ñu ëpp ci nit ña ca ña ca ëpp ca doxiwul lu baax duñ bëgg seere nit lu baax xamoon naa ko donc ak li taxoon moo tax ñu mu doon ko def loolu la cay tegal ndokk nag ba nga jógee ngir dëgg jóg ngir sellal jëm ci fu sell ba yàlla teeru la gàttandu la ak sëñ Mor ba téye la say wagg yàlla boo daanu yaa ngi gàndal barke mu fal karim Baye Ablaye jërëjëf ñang da ngaa seere woon loolu ndaw ñëpp war nañ koo dégg daf ne moom mii ba muy ànd ak sëriñ Mor mii am na nu meloon ndaw la am na fu mu jaar kon na buul waaye tey jii xam na fi mu toll xam na fi mu nekk asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di ziyaare bu baax a baax waaye dañuy jiital ci nuyoo bi suñu soppee suñu xarit suñu wéeruwaay muy Serigne Mor Diagne xaadimul asnaal xadim Diagne di ko ziyaare bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na fanam bi gudd tànd ko wér di ziyaare Baye Fall yi toog di leen nuyu di leen ziyaare bu baax a baax waaye di nuyu tamit yaay Fall yi toog su ma nee yaay Fall yi nag dama ciy jiital suñ mag ñu baax ñi nga xam ni fu ñu jëm mu ñun ak ñoom ñooy ànd bu ñu gëstoo gis leen waaye bu nekkee ci kanam it bu ñu xoolee gis leen ñuy ay mag ñu baax di dalal suñu xel saa su ne ndax gonekat bu àndeek mag di liggéey mag ma gën koo sawar soññi na ko kon ñu ngi leen ñaanal yàlla fépp fu ñu jëm rek yàlla nañ fa yàgg ànd ci barke Cheikhul Khadim di ñaanal yaay Fall yi toog yaay Fall yi kat wax dëgg yàlla ànd na ko mat a àndal waaye ñoom it jàmbaar lan lool ci waar wi kaddu yi ñuy yëkkati nag lot nañ ci lool ndax dama leen di faral di wax ni man bu dee daayira mën naa caa wax fu mu mën a doon ci àdduna bu ngeen ma fa tegee ma wax waaye bu ma jàkkaarloo ku baax ki moom wax day metti ci man lool bu fekkee nag yoonu murit moom ndigal jëfe rek waaw man ndigal moom jëfe rek laa ci xam sëriñ bi ma di la wax ni yaay Fall yi toog ñu jublu weeru koor ñu ni dañuy indi sukar koor indi la lii Diagne waaye toogaay bii tey rek ku ci jàng xam ni yoonu Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ndax toogoon nan fi toogaat fi del fi toogaat tey kon toogaay bi rek ab soññee la man nag samay kàddu tey soññee rek lay doon du gudd ndax sëñ bi yaay faral di wax ni su jëf teewee kat wax moom daanaka jëriñatu fa dara feeña yaay Fall yi dajale seen addiya ni dañuy joxe suukar koor Diagne indi lii waaye leer na ma ci barke borom Tuubaa tàmbalee ko ci man mii di leen waxal ñu jox ma seen kàddu mooy muy benn bu ñu amoon gileem akub sëfam tey Diagne yeew ko fii
kenn ci yaay Fall yi toog muy xale muy mag koo ci xool pas-pasam tey wala nga laaj ko lan mooy gëm-gëmam kenn ku ci nekk àgg nga ci ni man Serigne Mor jaral na ma yeewal ko gileem kon loolu dara wecciwu ko ñi li ñuy def gëm nañ ko man min jiital nag du dama leen a man de déedéet du njàmbaar de déedéet ndax fu nu daje rek bu ma juumul sax ñoo may man ndax jiital nit ba pare fakkataloo ko amu ci kenn ku jaar sama tur bi jëwriñ rek laay dégg mooy leen diis na de waaye xanaa sama waa ji jàppale ma ci rek ñeme naa ci de ndax ki ma àndal am naa wéeruwaay kon Jaañ dootuma la wax yaay Fall yi ñaanal leen loolu moom dootuma ko toog fii di la ko wax ndax ñemewuma ko fi ma ko teg mooy barki de moo Njaay amoon nan réunion daayira fii ci tëgg gi xam naa ni mi ngi ci mbooloo mi ngi may dégg mu wax ni man demee ba réunion bi jeex moom mu yëkkati kàddoom wax ni li tax may yëkkati sama kàddu gi damaa bëgg yéen yaay Fall yi fu ngeen jàppoon sëriñ bi rek na ngeen fa jàpp fu ko raw ndax ki ngeen àndal de xamu leen ndax man de dafa am fu ma jaar ak moom ñun ñëpp ñu ngi toog di dégloo mu ne ndax koo xamante ni da ngaa feebar bay génn sa kër yaakaar ne boo demee doo delsi ma war mu nee na moom mu woo sëriñ Mor xelam nekk ci sëñ Mor mu woo ko ne ko man de Jaañ wax koy waxam ba pare ne ko damaa sonn loolu damay faju ji nag mu ne ko boo demee ba ñëw nga woo ma xam nga ki nga xam ne yow yaa ngi génn defen doo delsi am ko ni la boo demee ba ñëw nga woo ma moom nee na xelam dal kon mën naa ni kooku sëriñ ma faj na ko te demut dikk nga ni ko boo demee ba ñëw woo ma loolu kay doy na soññee sëkk ak man mii toog xanaa war naa leen cee doy man mii toog war naa cee doy ku ne ndax man su ma ñemee jël ab rajo nii micro nii téye ko di wax ay appareil tim ma ñemee jël sama leget gii naan addiyee sëñ Bamba ñu di ma jox may sotti xam ngeen ni ku ñeme dañ laa déy du man de dofuma jënd jàpp ma du ma jaayil te gàttuma xel xam naa ni bu baax ki ma àndal mooy kan moo tax lu ma dugg ñeme naa ca te lu ma def tey bu subaa ma yokk lu ma def tey rek bu subaa ma dugg ca la ca des ndax lan xam ki ma àndal damay wax ni Serigne Mor kenn du moom Jaañ moo baax ci ñun wallahi lazim moo nu jàppale moo nu téye ndax fekk doonu dara xamut lu dul liggéey yi ñëw tëdd liggéey tëdd rek man laa xamoon xaw ma woon kenn aw ma jëmukaay aw ma fenn sëriñ Mor Jaañ xaadimul asnaal xaddim def ma nii ma mel tey kon jërëjëf sëñ Mor ñuy ñaan nag képp ku fi toog nga ñaanal sëriñ Mor Jaañ mii tey mu yàgg fi lool Jaañ tànd ak wér ndax su fi yàggee te wér de giñ naa ko ci Seexul Xaddim xuma danaa ko fekkeem déet waaye Jaañ danañ ko dégg feneen kon moo tax ma ne leen dootuma toog ci kanam sëñ Mor naan ko ñaanal la yaay Fall yi ndax ni ma amee gëm-gëm ni yaay Fall yi ñu ngi ci sëñ Mor noonu laa amee gëm-gëm ni yaay Fall yi sëñ Mor mi ngi ci ñoom ndax ki nga xam ne foo ko woo sa aaja faj bi mi ngi ci yow boo ko woo nattal sa bopp ci moom man damay natt sama bopp ci sëriñ Mor mi ngi nii musuma ko woon ni ko sëñ bi tey da damay natt sama bopp ndax li ma nekk ma xam mooy man maay kan damay toog jaaxle ma ne ah barkeb sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xaadim la ma ca bëgg lépp damay fekk billahi wallahi toog naa ca sama bitik di liggéey ba ci yàgg yëkkati benn kees jiit fett ma mel ni ku tàqali koog sama sago man dana ni lii metti na de Modou Penda ak ñoom ñëpp ñëw kon ne lii lan la may leen man di jiite ma fett te man damaa bañ lool heure bi del si rek la wér de xaaral ma tëj dem ñibbi ñu ne indi kii ñëpp ñëw mocc ma ne ay waay sama waaja sëñ Mor Jaañ Xaadim foo ne barke Cheikhul Xaadim li may wax ak ay dëgg ma ñibbi ci sama kër laalu basang tëdd sëñ Mor mii romb ca bitti demoon kër Issa Sarr njagawaat ne ko yow de am na ku tëdd fii ci kër gi mi ngi nuy bëgg a rey ak ay yuuxu jiite ko fet xanaa kon ki ma woo man ñëw na wallahi lazim moom moccal ma ko ma dem jëli ci njeer dama doon dëbb ca garas ñëw di ko dëbb ci kër gi ak yeneen yoo xam ne fii duñ ko fi toog di ko fi wax te lii nu fi waxet xam nga loon ci jublu soññee bu leen tiit bu leen raf
bu leen jaaxle wallaay bu leen gestu mbir mi gestu du tax nga boo gestoo doo dem de kon sëñ Mor dama naan la sa yaay Fall yaa ngi nii dootuma ni ñaanal leen ndax sëñ Mor ku ànd ak kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ban takkal ko garaat man garaat laa ko mën a tudde ndax daaw dañoo sukk ci sëñ Amsatu borom Jaalibatul Maraaxib mu ni Sëriñ Mor Jaañ xaadimul asnaal xaadim mii maay moom mooy man nu dellu fii te dellu si di liggéey tey nu dellu sukk sëriñ bi sukk ci kanamam mu wutal ko tur xanaa loolu garaat la kuy liggéeyal sëñ Bamba ma wutal la garaat moo tax Jaañ tey solu nu déguisement bu bula bi mooy daayira bi solu nu ko xam nga lu nu sol tey bi nii xitmaa lan fi indi di la wax ni tey der gi lan takk lii laxasaay gi la nii waaye kenn ku ci ne ci ñoom ñii toog am nga ci musóor am nga ci laxasaay gi ngeen di takk ba mu dëgër man damay takk der gi bu ma fi jógee ak der lay wuti ndax xam naa ne liggéey baa ngi doog a tàmbali te liggéey bi jot na nag waaw ndax koy ànd ak sab sëriñ ban takkal ko médaille yow waa xam nga ni yow la nga defoon lépp bu ko xool wallahi liggéey baa ngi doog a tàmbali man ne maa ngi doog a tàmbali te bu ma bàyyee wallahi lazim dañ ma denc kon Sëriñ Mor jërëjëfati maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi dafa fekk ni mënut a ñàkk ndax yaay Fall dañ maa dénk seen kàddu ma war koo jottali waaye bu ma sañoon day Jaañ boo toogee sama kàddu gi du jóg ba ca kaw maa ngi wàcce sama kàddu di jéggalu nag ci kàddu yi lépp loo xam ne rek dëng na yéene jee ëpp ak xër gu ma xër ci sëriñ bi maa ngi jéggalu bu baax Jaañ jaay naa sama lépp nag jëndale ko jaay naa sama lépp jëndale ko te billaahi danaa ko fesal jaay naa sama lépp jëndale ko Sëriñ Mor bëgguma dara ndax yow namuma dara it ndax yow jaxlewuma dara it ndax sa jëmm ji kon jaay naa sama lépp Jaañ jëndale ko yàlla nga fi yàgg te wér Jaañ jërëjëf